jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Sénégalais Amérique Sénégalais diaspora suñu président mi ngi ñëw le 21 nañu won àdduna bi lu ñu leen masta woon nañu gàttan lu président Diomaye won àdduna bi yéen laay ñaan waa New York boo leen ko defee jox ngeen ma ndam bi ma leen ñaanoon ndam bi ma leen doon jooyal toujours sama xale yi sama jeunes yi sama les jeunes frères fii nee naa leen New York ngeen jéggal ma ko du puukare nag du pas-pas fii sama territoire la maa ngi leen di ñaan ñu génn woon Diomaye loolu woon ko ne fii ñun ñoo ko moom nañu génn une fois dans l'histoire du Sénégal ñu génnee 10 000 à 20 000 personnes def ko ci tali Amérique yi ba Biden fa mu nekk muy lox mu ne kii mbaa jàmm la nañu génnee 10 000 Sénégalais tegal ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yoon bi gàttanlu ko woon leen ne Macky Sall moo taxoon ñu mécontent waaye léegi suñu xol yi wàcc na suñu xol yi féex na Malang Gassama maa ngi noonu di la gis ci kaw yaa ngi may bind ab WhatsApp xaw ma da ngay seetaan live bi xaw ma looy def yaa ngi bind WhatsApp waa Africa First waa Pastef waa PDS waa APR waa quoi yéen ñëpp boo leen bëggee yéen a xam Sénégal la nu woote na Sénégal génn Sénégal la nu woote wuñu parti politique bi yoona on appelle les Sénégalais qui aiment le Sénégal yéen laay woo ngeen génn ak man ñu gàttal lu suñu président pour la première fois dans l'histoire de l'Afrique xeet jóg ay africain jóg xeex ak seen président daaneel ko fal ay président pour la première fois dans l'histoire donc pour cette première fois aussi ñu gàttal lu président grand Alioune Dieng yaa ngi noonu voilà merci beaucoup kooku mooy suñu doyen Alioune Dieng dama ne nañu génn New York ñu won le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que nous on est là pour le don de soi pour la patrie dama bëgg ñu génn 10 000 Sénégalais dans les rues de New York ñu génn ñu gàttanlu Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à la maison du Sénégal lañ koy gàttanlu incha allahu rabbi l'adresse vous sera l'adresse 43e la nekk ils sont 43rd Street mais dinaa ci ñëwaat te dinaa ci waxtaanaat ak yéen ñu bëgg yéen ñëpp ngeen génn des milliers de Sénégalais des milliers ñëw leen waa Washington le 21 la waa Ohio waa Toronto waa fépp fu waay mën a nekk ñëw leen le président il vient le 21 ñëw leen ñu noos ñëw leen ñu gàttal na suñu président ñu won américains yi ne liñ fi doon xeex yëpp camion yi ngeen doon gis ñu leen di won deret bi ren duñu leen won deret de meew lañ leen di won dina est-ce que sax duñu indiwaat camion yi mais bii yoon ñu wone joie voilà ñu wone ne Sénégal neex na parce que on veut promouvoir la destination sénégalaise dañu bëgg a promouvoir la destination sénégalaise ñemeloo ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk Amérique ak fépp ci àdduna bi que Sénégal ubbeekuwaat na de Sénégal is again open for business ubbeekuwaat na ku bëgg a investir ku bëgg a dëkk ku bëgg a jënd ku bëgg a ñëw vraiment réewu teranga ba ataaya am na ceebu jën am na ceebu yàpp am na yaa tout au Sénégal bu leen kenn nax Sénégal neex na sama frère Cheikh Anne tamit mi ngi noonu di bind ay message am Cheikh Alaaji Cheikhu Tidiane Anne baal leen ma téléphone boobu laay live moo tax mënuma wone seen message yi ah waaye yéen ñëpp la ñuy woo de ñëpp Sénégalais yi la ñuy woo ñu génn 10 000 Sénégalais la ñu bëgg ñu génn pour gàttanlu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour ñu won américains yi ne ñun Sénégal réewu jàmm la bandi moo ko jiite woon bandi bi daw na dem na Maroc bandi boobu bu ko jiite woon nag neexuñu moo tax ñu jële ko fa parce que dafa doon yàq réew mi waaye ñëw nañu dama ne nañu ñëw tàngal jër nañu ñëw yëngal New York
borom sabar yi invité nañ leen boo leen ñëwee dinañ leen may bongo maan yi ñëw leen ñu noos borom tama yi ñëw leen ñu duma leen dama ne ñëw leen mu neex mbir nag mënul nekk ci naqar kese ñun lii dañ ko doon wër diggante asamaan ak suuf ñun laajuñu leen déglu leen ma encore une fois ñun laajuñu protocole Diomaye ndax war nañ koo gàttanlu ak yéen ñun laajuñu leen permission nous on le fera de notre propre responsabilité ñun laajuñu leen laajuñu leen permission ñaanuñu leen permission ñun duñu waa Paris voilà waa Paris ñun duñu yenn voilà damay tooñ rek bu leen tooñ suñu frères parisiens ils sont extraordinaires mais ñun Diomaye dañ koy gàttanlu laajuñu permission wu kenn ñun ñoo koy gàttanlul suñu bopp voilà ñun ñooy gàttanlu Diomaye duñu xaar kenn jox ñu permission ñun bi ñuy fal Diomaye utuñu permission déedéet bi ñuy folli Macky Sall utuñu permission donc soxlawuñu permission pour ganale suñu président heure bi nag dinaa leen ko convier heure bi mais xam naa ne du ñàkk toujours ci après midi bi lay doon parce que duñ fi ñëw fajar moom loolu garantiral naa leen ndax xam naa ne duñu julli faj ndax protocole beeg yooyu yëpp gis ngeen Sénégal ni muy xewee 9h du matin 10h du matin ba 11h ci le président di génn noonu ngeen gis mu def affaire yooyu yëpp def protocole bi donc bu fi yegg si ay 6h ci ngoon lay doon ay 6h à peu près 6h ci ngoon donc day fekk vraiment lépp set lépp féex te temps yi xam ngeen septembre bi fii New York day neex mën ngaa dóor sa ab xaftaan bu rafet mën ngaa sol sa ab garam bu du tàng ba ëpp du sedd ba ëpp day nekk ci diggante bi day neex maanaam climat bi gën a neex la ci New York. Siri, what's the weather on September 21st? Voilà, September 21st, du ñu mën a xam weather bi daa far out parce que c'est plus d'une semaine mais la plupart daal mën naa leen wax ne temps yii moom ci weather bu neex la ñu nekk maanaam ci climat bu neex la Amérique nekk temps yii that I can tell you voilà temps yi climat bi dafa neex I can tell you daal ñu ngi koy you know we are witness of that temps yi vraiment climat wu fall moom mooy climat wu sol costume yu rafet yi la plupart mooy climat bi nga xam ne moom nga mën a sol sa yére yu rafet yi yëpp di karawaatoo ak yooyu mooy climat fall donc climat bu neex lay doon donc invité nañ ci doomu sénégalais yëpp bu ne what about Seydina Ousmane Sonko mu sell mi when he'll be here boo Ibrahima Fall boo ñamul ci jomaay bi duñ la wax Sonko bi ku ñëwul ci jomaay bi daal bu Sonko bi di ñëw duñ la ko wax dañ la koy nëpp voilà ñëw leen ñun daal lépp la ñuy ñun Sonko moo ñu yónnee jomaay Sonko mooy jomaay jomaay mooy Sonko te di ngeen am surprise les 300 premiers venants di ngeen am surprise voilà ñi fa jiitu daal xam naa ne dinaa leen defal ay surprise foofu laa mën a yem voilà ñi fa jiitu yéen di ngeen am surprise ñi fa jiitu yéen di ngeen am loo leen surprise loo leen yóbbaale voilà donc vraiment kii mu ne maam àlla jarul saaga maam àlla bàyyil ñi démb sax xam nga dem nañu ba yéegal sama xol ba ma leen di tontu bu leen saaga bàyyil ñi ñoo la gën a xam ne seen deal bi toj na deal bi toj na deal bi toj na yàqu na deal bi gàllaa seen deal bi toj na dañu doon jéem a teg deal politiciens yi dañu doon jéem a teg deal mais deal ba toj na ñoom ñoo la gën a xam ne ñun biñ ci duggee la deal ba toj na voilà deal ba toj na de incha allahu rabbi voilà deal ba toj na am na kuy ne référendum pour empêcher Macky Sall d'être président d'être candidat non soxlawuloo référendum pour loolu Macky Sall sera en prison avant les élections présidentielles incha allahu rabbi Macky Sall balaa présidentielles yi di ñëw bu soobee yàlla moom ci kaso ba la jëm moom dina tal lu dul ay candidature te duñ ko def pour empêcher candidature mais on le fera tout simplement parce que Macky Sall a fait assez de mal au Sénégal mon cher Macky Sall tal na lu dul gumba tal na lu dul daw marathon
ah gumba di daw marathon foo ko mësee gis gumba jékki-jékki rek ne moom day daw marathon fan la jëm mbaa du daw daanu ci biir géej gi c'est fini c'est fini. Le président viendra le 21 Inch'Allah du 21 au 27. Donc nous invitons tous les Sénégalais de tous bords, Ohio, New York, Washington DC, Texas, lii ak lii ak lii. Il va nous rencontrer Inch'Allah, il va rencontrer la population sénégalaise te xam naa ne du ñàkk dina am agenda boo xam ne vraiment dina favorable ak li nga xam ne moom la ñu bëgg waaye ñun du ñu ñaan permission pour gàttanlu suñu gan loolu Macky Sall moo ko doon def ak waa parti am di tappale di def ay xam nga ñuy kii mais ñun on ne fait pas ça. Allons rencontrer notre président, c'est le président de tous les Sénégalais. Allons le rencontrer et ganale ko ñu make him le bienvenu ah voilà nañ ko gàttanlu bu baax incha allahu rabbi gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu ne Ousmane Tounkara comment faire pour le joindre comment faire pour joindre Ousmane Tounkara waaye Ousmane Tounkara mi ngi nii de yaa ngi koy xool xam nga il est là. Il est là, il est joignable et sur cette page, sur cette même page, boo demee ci kaw page bi son numéro de téléphone de WhatsApp est là-bas. mu ne waaw next Saturday, yes. No, next Saturday is not the 21st. Who's talking about next Saturday? Ok, xaaral ma wax leen le 21 mu ngi tombeek Saturday la de not next but the following. Next Saturday B is going to be the 14th. So the following Saturday is going to be the 21st. Voilà, samedi bi topp ci bii di ñëw nii mooy le 21. Mbir mi samedi la. Sa waay nag samedi mën nañoo créer bruit de mën nañoo créer coow de mbir mi samedi la de samedi nag vraiment on peut créer des bruits des coow musique sax dinañ leen ko indaalal dinañ leen animel sax bu soobee yàlla voilà préparer leen dégg nga préparer leen ma musique ku jomaay yëpp ngeen yónnee ma ak Sonko yi faut nous donner tout on va vous animer ça incha allahu rabbi danañ ko defar ba mu baax ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla incha allahu rabbi mu barkeelal ñu suñu Sénégal bi. God bless Sénégal yàlla barkeelal ñu Sénégal barkeelal ñu suñu kilifa yi yëpp may leen gudd fan te ñu wér incha allahu rabbi may leen gudd fan ak wér donc gars yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp am na liggéey bu intéressant pour yow l'Italie soo paree sa WhatsApp bu dee Alioune Thioune mais man la Alioune Thioune Ohio am na liggéey bu intéressant pour yow l'Italie soo paree WhatsApp Alioune Thioune ndax bëgg naa liggéey waaye mën nga maa yónnee message soo kiiyee ci WhatsApp bi donc incha allah gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah bon dimanche nag dimanche bi nag xam nga dañoo jékki-jékki rek suñu yaram xaw cee yëngu tuuti ndax xam nañ ne fenkat bu tuuti woowu coppet lu ndaw loolu tey ñoom ñëpp ci ginnaaw kooku la ñuy dem laqatuwaat pour duulati waaye moo tax it ñun ñu génn ñu wax suñu fulla ak fayda ci heure bi mu koy defee nga xam ne seeni tappale yooyu du jootul jàllati ñun nekkuñu ci loolu concentré wu leen rek incha allahu rabbi seen njuuj njaaj tappale fen yuruj wala ji yooyu dootul jàllati. bu leen fàtte ne man ci combat bii laa ne woon gis nga combat bii bi ma koy soog a tàmbali sama waa kër man samay frère samay sœur samay yaay kenn du wax ak man dañu defe ne woon dof laa sama waa kër il pensait que j'étais un malade mental
waaw mi ngi nii di indi problème ñu ngi koy saaga di saaga ndeyam di saaga baayam ma ne leen ki ma saaga wu ma boppam la saaga ndax man ci yoon laa ne je suis en mission et du ma faillir mission boobu dinaa topp mission bi parce que mission bi ki ko indi ci dëgg la ko indi muy le président Ousmane Sonko il a ouvert nos yeux Ousmane Sonko nous a décomplexé sëñ bi vraiment awma complexe nag je suis quelqu'un qui était toujours normal mais dinaa leen ne tey ndax Ousmane Sonko man maa wax lii de Ousmane Tounkara ndax Ousmane Sonko tey damay sol sama grand bu ñetti Abdou Mbassin bu mag a mag dugg ci maanaam soirée de gala ay américain milliardaire ñu may xool comme dof mais léegi dañ may cëral bu ma ñëwee ak grand bubu bi dañ may xool ñu ne ma sa yére rafet na macha allah sa yére rafet na wallahi billahi tallahi lii def naa ko il y a 2 semaines de cela ci Bamba Day bi dama jóge ci Bamba Day bi ma am benn gala bu ma demoon gala boo xam ne ay kilifa mais comme yére bi yow laa soloon déjà rek ma duggaale ci biir dañu gis yére bi rek ñu ne ma waaw this is absolutely gorgeous naa remercier loolu président Ousmane Sonko budul dara wallahi ce mot décomplexé ñu bari ci yéen xamu leen lu mu tekki waaye on est confortable aujourd'hui man nañoo dem fu ne baal leen sama loxo yu weex yi léegi sama loxo yi sax dañuy weex sama yoon nekkatu sama tànk yi sax dañuy pënd sama yoon new ñun liggéey moo ñu tax a jóg defar Sénégal ma ñëwaat encore ci li ma leen doon wax bi may tàmbali combat bi wéet naa ci sama waa kër mer ñii fu ñettiku ñii di xaste ñii di saaga vraiment yàq na suñu xeet saraxule xamul lii saraxule du lii saraxule du def la lee voilà lu nañu wax ko voilà lu ne ñu wax ko ah sama yaay bi mu waxee mu ne ah sa frère yi vraiment mer ne ma ne ko yaay mu ne ma ne ko man ci lii laay toog de ku ci bëgg ànd ak man nga ci ànd ak man ku ci bëggul ànd ak man amul problème man amul problème mu wéetaange ama loona anyway ama introvert le mot anglais man leen man awma problème mu wéet non c'est pas grave man naa toog sama oto du ma tànqal kenn du ma dugg ci biir kër moo tax ñu bari yaakaar ne sax amuma fu ma dëkk amul problème man naa toog sama biir oto ma live ma wax fa sama soxla ma xeex fa ak Macky Sall bu ma paree ma dem naa ni sama ataaya wala ma lekki sama yàpp wala ma lekki sama ceebu yàpp amul problème ku mer loolu sa problème la man dinaa continuer sama combat boobu nag laa bëgg ngeen xam ne lii du mbirum Touba bàyyi leen caaxaan du mbirum Tiwaawan bàyyi leen caaxaan du mbirum Kaolack bàyyi leen caaxaan du mbirum waa kër Maam Bu Kunta bàyyi leen caaxaan lii mbirum Sénégal la c'est un pays ay nit a fa ne y a 15 millions de personnes donte 15 millions yëpp dañu am pas-pas te duñu attaquer benn pas-pas we not going to attack nee naa leen amoon na ay guddi yoo xam ne sama digganteeg yàlla ak sama travail bàmmeel damay nelaw ba 2 heures du matin ma yeew ma sourire ma déglu ay audio yu ma ay nit bàyyil ah Tounkara lii moom ndeysaan jërëjëf xeex ngeen li ngeen man jeex na voilà combat bi c'est fini léegi moom ñàkk nañu projet bi jeex na ma ree dinaa jël sama temps tontu ci kenn ku nekk ci ñoom ne leen xeex bi tey la tàmbali te wallaahi xeex saa bu mettee man dama gis ay jours yu metti nee naa leen combat saa yu mettee xam leen ne victoire bi mën nga koo yóotu li ñu président Ousmane Sonko daan wax mu ne mbir buy sotti day mel ni c'est impossible da ngay dem ba fi mu gënee metti te pourtant boo forcé tuuti rek nga yegg daan naa fàttaliku loolu toujours ci ay waxam mu ne mbir da ngay dem tollu foo xam ne da ngay defee ne fa la yem waaye pourtant yaa ngi koy séen boo yootoo tuuti rek di nga ci jot ñun ci loolu lañ ne yootu nañu bànneexu Sénégal te ñu ngi koy séen te billaay wallaay dara duñ delloo ginnaaw te Cheikh Omar Diagne vous avez créé ngeen 10 millions de Cheikh Omar Diagne 15 millions de Cheikh Omar Diagne arrêtez ces affaires businessman yi nekk ci ginnaaw yi nga xam ne yéen da ngeen taxaw ngeen xam ne dootu leen gagné ay élection ci biir Sénégal ngeen ne léegi nañ ko teg ci ay fen yéen jaxase woon ngeen ñu ak sëriñ si ba pare bi
fàtte ngeen ñun ñooy parti bi bëggul sëriñ parti bi gëmul sëriñ yàgg ngeen ko wax ay salafis ay lii ay lële yàgg tur bu ne dégg nañ ko ba pare mais vous n'allez pas doo leen am ndam donc bu leen ubbi combat boo leen xam ne doo leen ci am ndam. You are never gonna win this fight, my man. You are absolutely bound to fail in this fight again, like you did in all other fights before this. You're about to fail. Dingen fail. You're gonna fail miserably. Dingen fail. Dingen fail miserablement. Huh? Dingen fail. You were going to fail miserably. Voilà, naa fekk yëpp danañ dee du yàgg. Jërëjëf merci wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.